bul leen fàtte bu ngeen di rendi seeni xar incha allah wala seen gàtt bésu tabaski mooy bul leen fàtte tudd yàlla naam boo nee bismillah kese loolu sax doy na waaye nag soo ci yokkee li ci leneen li ci yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam day gën a mot waaw kon bul fàtte essentiel bi d'abord mooy bismillah avant ngay rendi fekk paaka bi na nekk paaka boo xam ne bu baax la bu ñaw la doo sonal xar bi nga daal di koy tëral ne bismillah après nag teg ci lii nga ne wallahu akbar donc boo tëralee xar bi da nga naan bismillah wallahu akbar allahumma hada minka wa laka allahumma hadihi anni wa an ahli bayti bu la neexee nga yokkaat ci allahumma taqabbal minni c'est-à-dire yooyu yëpp nga ci yokk boo ko ci deful du yàq dara incha allah waaye boo ko ci defee day gën a ti rafet donc da nga naan bismillah loolu moom mooy loo xam ne moom boo ko deful rek yàq nga lépp waaw da nga naan bismillah wallahu akbar allahumma hada minka wa laka allahumma hadihi anni wa an ahli bayti bu la neexee nga yokkaat ci allahumma taqabbal minni bu dee da nga li ngay rendi xaru keneen la daa am kenn ku jënd xar ne la nag ma rendil par exemple kooku muy tudd Moustapha waaw da nga naan bismillah wallahu akbar allahumma hada minka wa laka allahumma hadihi an Moustapha wa ahli baytihi an Moustapha wa ahli baytihi gis nga donc boo ñëwee ba ci fin bi fi nga naan allahumma hadihi anni wa an ahli bayti waaye bu dee keneen ngay rendil turu kooku ngay wax bu dee góor la même chose ngay wax da nga naan allahumma hadihi an Moustapha wa an ahli baytihi bu dee jigéen la par exemple bu dee Fatima wala Maryam soo waxee bismillah ne wallahu akbar allahumma hada minka wa laka allahumma hadihi an Maryam wa an ahli baytiha wala nga ne an Fatima wa an ahli baytiha bu la neexee nga yokk ci allahumma taqabbal minhum donc loolu daal moom mooy ñaan bu ñuy ñaan mooy booy rendi sa xar buñ ko fàtte kon bismillah moom buñ ko fàtte yàlla dafa ne wa kulu mimma dukira rasmullahi alayhi na ngeen lekk loo xam ne dañ cee tudd borom bi subhanahu wa taala kon bismillah bi rek doy na ginnaaw yéene bi ñëw na bismillah bi rek doy na mais boo ci yokkee lee day gën a ti baax insha allah kon ñu bàyyi ci xel waaye koo xam ne fàtte na ko nag ñëw na ba rendi mais amoon na yéene fàtte ko te amoon yéene bi loolu tamit insha allah dara new ci insha allah waaye ñu bàyyi ci xel avant ñoo rendi yàlla na yàlla nangul ñu may ñu feet bu gën a rëy moom mooy ñu dee ci lislaam texe bàmmeel yowmal xiyaama yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna ñu dajef ak suñu yent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amin ya rab